Once again, welcome back to Gambia Sport News. As usual, we always give you updates on our Gambian players playing abroad. Benterek, Ping Money, Munet Inilat, Benin Program, my updates on our Gambian players, you have many places pre-season, you have many places, ama UEFA Conference, ama Cup Qualification, you have many places, you have many places, you have many places, you have pre-season. Demba ak tay fisibirli di Gambia Sport News dolel ko ñi li ping mon lañ ko doore rek fofu ci birli di Tokyo ak di yanko bo minté mu nga xamné tammi plena demba pre-season test match demba fofu ci birli di ama Tokyo sen diganté ak ñi di ama Kishima momi yanko bo minté nek ndaw lu nga xamné gis nañ ñep plena almost 46 minutes ben tay momi yanko bo minté spoli di force golam ak ñi di ama Britain fofu ci birli di ama England li na moy nek ñëlbe ni yon yanko bo minté di spoli di force golam fofu ci bir li di am précision bi ak ni clubam bi nek ci précision fofu ci bir li di am tax enté ñu hol ki di Ibrahima Koli di play ak ni di Young Boys momit mu nek ndaw bu nga xamné gis nañ né mom mi di Ibrahima Koli té mom bi nak amna li di précision té mom mi di ndaw lolu plena li di 17 minutes ci match bu nga xamné sax ñom team Young Boy dañ ñakal li di match bobu ci ñetti ball am ci dara seen digënté ak ñi di am sétin fofu ci bir li di am yor enté ñu hol fofu ci bir li di Germany jamono nga mel ak Bakary Amadiata muy domi Gambien di play fofu ci bir li bok momit nek ndaw lu nga xamne nak gis na ñepp leena li 78 minutes ci goalless draw bu nga xamne nak xam bok leena ko sen diganté ak ñi Aris ci precision bi fofu ci Burnley di am Ibu Adams jamono mo xamne sign na new contract ak ñi di am Derby momit Ibu Adams gis nañ ne leena li precision sen diganté ak ñi Chesterfield maaj bu nga xamne sax Chesterfield ñoo mujjé door ñi Derby ñenti ball ama ci dara ñu gis ki Ibu Adams nak leena li almost 69 am dañu hol ki di Cheikh Sibi di Gambian goalkeeper bi di play fofu ci Burnley di ama Italy mom mi di ama Cheikh Sibi team bi ñi di ama Vesta Verona ñum ñu play seen digënté ak ñi di Verona way nak dañ mujjé ñaka match bu 5 goals to ama 1 mom mi di Cheikh Sibi play full 90 minutes ci pre-season test match ki di Adama Bojang di young talented Gambian player mu nga xamné momit mu ngi won action ci pre-season bi play na li di 46 minutes jëmal mu nga mëna team bi dafa draw li di 1-1 moy Reims draw ak ñi di ama Jupiter 1-1 fofu ci bir li di ama France ñu mit ñuy wajal ñu koy dal ni rek moy ñu dem xol yi rek jamono bu nga xamne nak nek di Mohamed Bayo mu nek domi Gambian bi gis nañ ne team bi nak don play ci UEFA ama conference ama league qualification bi mom mi di Mohamed Bayo gis nañ ñep leena 36 minutes ci second half bi way nak taxut gis team bi ñi di dekk 1904 day mu ñeñ ñaka ci FC Amazel 4 goals to ama 1 kon nak ñu gis all these Gambian players ñu active di play ci sen club ci muy pre-season muy UEFA Champions League ama qualification bi conference cup ci qualification bi li muy boss di football yi Gambia ñu gis tam rek ne this is very good jamono ne Gambia ñu ngi wajal wara play yi di Africa Cup of Nations ama sun digënde ak ñi di Cameroun ak di Tunis ñu gis sun players yi nekk ci active football jamono bi a fofu ci ben li di ama Europe kon nak grain bu baaxa baax ñi di ama Ping Money Ping nak di yëngu ci walu mi di yone xaliss fi ci bir li di ama rew mi diko jaaral tu Afri Money jaaral ko tu ama Kiw Money diko jaaral ama ci bureau de change yu bari fi ci bir li di rew mi mën nga tok fofu ci bitim rew sax nga yone kaspo fi ci bir rew mën nga tok bitim rew tamit rek nga yone li di credit sa ay natango yu nga xamne ñu fi ci bir li di ama rew mi kon nak Ping lepp lu nga xamne rek jamono bi ñu ko koy yombalal li di askan bi ak domi Gambie bi fo mu di nek rek moy America moy Europe fo mu di nek rek jamono bi nga yoni kaspo mu nga yoni kranik mu nga yoni khalis afisi bi ni mu gëna gawé mu gëna wuré ak di ping money dara ngeen def ci pense.